wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina minkum xaassa mu dokkee bokkam ay bokkam itam ñëw def la saxaaba ya defoon kenn du ko wetti la saxaaba ya defoon lañ defoon naxari doona naxari maanaam gars yi bu ñu lay rey d'accord mën naa nekk de bala ñu laa rey nañ ñu rey ba pare nga xam ne bu histoire lay nett la ñaan ñii de buñ exécutoon kii duñ ko rey loolu lañ amoon comme kii saxaaba yi ba ñuy bala bokkoon na ci moo gisaatam saxaaba yi bëgg a gas xandak malaaka ya far ngaarew ko yàlla xandak mooy pax bu mag xasatu xandak bi yonte bi waxaatee ca xandak ne kon buñ génn nañ toog ci dëkk saxaaba yi accepté loolu yi dañoo gas ay pax yu rëy ngir aare ko dëkk bi ngir ku ko bëgg a jéggi ci arme bi doo ko man noonu la Salmaanul Farisi yu joxe woon ñoom itam si coor ay garab yu mag lañ dagg teg ci kaw endroit yi nit du mën a jàll ak seeni pexe waaye jàppoo naa ne yàlla far na leen ci loolu yi mooy li leen seeni journaliste doon waxal naan leen ay mandat dama nekk seeni communicateur traditionnel dina ko waxal ay seeni professeur de droit ak ñu kenn xamul te ñooñu day ñoo ëpp responsabilité Macky Sall ci mbir ndax Macky day mooy nekk jusqu'au bout de def li muy def di digle yaa ngi dégg waaye mënoo fexe ba mu yëkkati ci aw làmmiñam di wax daanaka wala lu ñu ci wax ak néew nit ku ñàkk fayda doonu dara yàq sa bopp ba alal di la commandé alal di la commandé ngay génn ci télé kab rajo di wax loo xam ne wóor na lii musibam réew la lii na lii musibam dund la musibam dee la nga di ci insisté naan mandat dama boobu bi ñu demee ba xam ne ñoom doonu luñu mën a réussir dañoo santaat seeni journaliste santaat seeni professeur de droit santaat seeni communicateur de traditionnel ñu nekkaa daan waaw léegi mën nañ ko àtte par contumace comme question bi nga laaj léegi def naa foofu lay tolloon muy mbirum àtte bi ñi seen àtte avocat yi Ndeye Khady Ndiaye ñëwuñu avocat yi ke ñëwuñu bi kay dikkee ndeysaan soxna la soo xam ne toll na diggante sori loolu rek wala na leen a jàngal lu bari tollu diggante Ndeye Khady waaw Ndeye Khady jamono bi Adji Sarr di ëmb ñoom ñaar ñoo ëmbandoo ndax Adji Sarr bi mu wax Ndeye Khady ne ko damaa ëmb booba Ndeye Khady dafa ëmb te Ndeye Khady am na fi doom ba ëmbaat bay waaj a amaat doom te Adji Sarr amagul doom xam nga loolu doy na war boobu ñoo ëmbandoo woon ba mu ne ko damaa ëmb booba Ndeye Khady Ndiaye mi ngi ci ëmb moom itam di dem hôpital ga ñëw booba Adji Sarr it mi ngi ci kër Ndeye Khady Ndiaye moom ëmb moom itam Ndeye Khady Ndiaye am na fi doom ci diggante bi ba tollaat fi diggante ba soriwaat ba àgg na ne am nañ juróom-ñetti weer te ñun gisaguñ biiru Adji Sarr loolu moom yéeme na lool mu mën a nekk xanaa kon ëmbëb Imam Malik la ëmb kon Imam Malik de ëmb nañ ko ñetti at waaw fa ëmbëb yaay suñu waa ji Imam Malik la am ko moom ëmb na ñetti at ba yàgg mu ne ëmb ma ba yàgg mu ne dama doon caaxaan léegi nag atte suñu Fallu balaa jaar ci yoon da ngay xool maanaam la sos atte ba lu mu doon lu mu doon mooy atte bu mu mën a doon borom xam-xam dañu ne loolu règle générale la boo xam ne ñëpp a ci dëppoo ci ñuy dox ci droit muy tuhumatun bilaa bayyina wala bayyinatu alaa man ittahaa dañ na accusateur bi accepté nañ mu accusé ku ko neex ak ci façon bu mu ko neex waaye obligation la ci moom mu indi preuve yi wane na ki muy accusé ci li mu koy accusé dëgg la nem li mu koy accusé moo ko def fi ne ki ñuy accusé waaw du farata ci moom sax mu fexe bay wane ne man def na ak defuma parce que yow mi def nit ki def nga xam nit ki rey nit réew ma ko génnewu ko ci xam nga la waaw te rey gi mu ko rey wéral gi ñuy wéral ne moo ko rey fi ne loola fi ne moo ko caytee xam nga defuma taxul kenn mucc ku xas def defuma taxulaa mucc la lay téye mucc mooy ki ne yaa def fexe ba nga def fexe itam bañ xam na yaa def bu fexe bañ xam na yaa def yow defuma téewu la te taxul say génn moo tax ñu wax présomption d'innocence nit ki ak lu mën a xew nga ñu ne daa def yow mi koy enquête jàppal ne defut te di ko ñaanal ne bu yàlla bu mu def li may wér itam yàlla moo gisee ci moom soo demee ba réussir loolu yi amaana boo gisee soo koy àtte di nga ko tekki yoon Omar ibn Abdul Aziz dafa am bis am benn boo xam dafa xëtt sariya dafa naan sàngara ñu war koo dóor juróom-ñett fukki yar indi ko ci Omar mu jàkkaarloog Omar commencé xas Omar daal di mer lool bi mu meree na gaa yi yóbbu leen ko ngeen dóor ko ba gaa yi bëggee duma mu naa ne baleen ko bàyyi leen ko bu ko def dara bi mu demee ñu ne ko moom yaa faqiih bani Umayya moom faqiih bani Umayya dañ ko maam ku déggoon fekk la
ñoo ko li tax nga bàyyi waajur tegoo ci moom daane yàlla mënoo leen man jamono bi ma ne nañ leen ko dóor booba man nekkatuma ko tranquille daal booba mere naa ko ngir li ma koy wax te yëg naa ne itam yéene naa koy dóor kon su ma ko dóoree dóoratuma ko ngir atto ko dama ko dóor ngir dabo sama bànneex ci tooñ gi mu tooñ moo tax ma bëgguñ jox ko liberté ba ëllëg su ma nekkee à l'aise comme ça bu defaatee lu mel nii dinaa xam ni may def dinaa xam ni may def pratique ñoom atte bi soxla nañ ay preuve certificat médical lan lay wut ci ab dossier lan la ciy jariñ li tax ba ñuy wote viol ñu ne faaw ñu am médecin da nga war a taxaw ci lu leer ngir teg ko moo tax ñu jël ko encadré ko ak i loi ba mu nekk lu sévère ci ñoom mooy amuloo droit itam di ko ci waxloo wala nga ko ciy defloo lu dul ne da nga ko indi ak avocat mu toog avocat ku xam droit spécialisé droit mu mën a wax ak moom ci loolu voilà léegi bi ñu ñëwee ci médecin bi moom nee na kii kenn violé wu ko ñamu nekkandoo ñoom ñëpp nee nañ kenn violé wu ko léegi nag lii sëñ Fallou su amee loolu pour man baatum non lié lan moo ko dugal ci droit loolu non lié di ko dugal ci droit mooy la muy teg te doon mooy juge bi waaw wër na ma wër luy tax ma xam ne Adji Sarr wax na dëgg ba sonn gisuma ko Adji Sarr mi daal waxul dëgg loolay non lié man maa toog ak gendarme am benn enquête bu muy def xoolal pour enquête bu maandu mas naa la ko nettali enquête bu maandu benn jigéen boo xam ne dafa loxo bi daa damm waaye bi loxo bi damm benn xale bu góor la jàppanteel moom ñaar doo nga ñëw na ci kër ga loxo bi damm xale bu ndaw sa ñëw ne gendarme man kii dafa ma wax ma daanu damm xale bu góor ne ko ba ma ko mu daanu damm moom dañoo dafa commencé coow ak man jékki-jékki ak escalier yi bàyyi ci boppam damm gendarme bi wut na ay témoins wut ay preuve ba sonn mënu ko am yaa ngi dégg waaw mu ne leen jóg leen ngeen dem gis nga bi muy dem gendarme bi muy woo commandant bi bu commandant bi ne ko ana kii bi kii mu ne ko waaw man daal wër naa professeur awu ma ko man xam naa ne sax moo ko def loolu la wax xam naa ne sax moo ko def parce que loolu mu yéen wut maanaa jékki-jékki daanu damm sa bopp xam naa ne moo ko def waaye yéen ci yéen preuve ci lay sukkandiku ba bind ci PV ne moo ko def loolu laa amut effectivement xam nga est-ce que seen nga loolu c'est-à-dire loolu mooy maandu malgré moom conscience moom gendarme bi xam nga lu mu ko jox kii moom moo ko def mais conscience dafa doyut ngir àtte nit waaw nit ci ay preuve lañ koy àtte waaw loolu nag damaa defee ne gendarme bi xam-xam bu ko yaay bu mu am ci droit bay auditionné di yóbbu def ay PV Mamadou maa xam Diallo moo ko ci sut fopp ndax moom mooy seen patron te moo ne lii ni fii gendarme bi jaar ba bàyyi affaire bi mu jàll ne lii du ma ko defal PV lu ko raw ci ay preuve am na ko lu tax mën a yóbbu dossier bi noonu lii mu ne léegi yow chambre criminelle lañ lay yóbbu kon dèjà yow Sonko ab criminel nga ban preuve nga teg ci sa dossier ne kii ab criminel la lan mais gendarme bi ngay wax léegi ça n'a rien à voir ak bi doon def mbir bi très bien li ma ñaari mbir yi bokkul daal waaw li leen wutale mooy gendarme bi kii moo ko ci gën a yaay xam nga gendarme waaw mën naa def PV sax dem ba ci juge du ne juge day càmbar waaw juge parfois nga indil ko PV mu xool PV bam kii du ko doy mu teg ko ne leen yéen ñaari pela ñaay wax leen ma dégg waaw soo ko nekku ci lañ wax bàyyi li gendarme wax comme gendarme lañ mën a sànni mën nañu sànni ay xam-xam nga kiñ mën a sànni ay waxam moom moo nanguwut sax bind lu tax ñuy sànni ay waxam saka ki nga xam ne moom sañ naa sànni lu mu sànniwut kenn du ko sànni waaw kon lu kee sàmmonte ci maanaam yërëm nit ki ci aw defaa nga wuñ koy tuumal rek lu ko raw pour man juge war na ko am parce que gis nga ab attekat nga war am yërmande di yonte bi yonte dane anan nabi yu daxukal xattaal dane man yonte laa boo xam ni damay rey ci bu ko jaree waaye damay reetaan ci bu ko jaree yàlla da ko wax ne ko law kunta fassan xalisan xabilan faddu min xawlik ko ni boo daroon kenn du la wër waaye sëñ Tuubaa nee na waaw lahu liinu bi tasdiiti wala bisru bi satt bi waaw ne yonte bi aka nooy ci koo xam ni dafa deggu ci yoon kenn ki ba kenn gënu koo jub mooy Abdullah ibn Abbas day jàng alquran yonte bi di ko dégg muy jàng alquran yonte bi tax damay juum Ubay ibn Kaab di jàng alquran yonte bi di ko déglu ba mu pare ndeysaan fekk yonte day jaar ci wetu këram muy jàng alquran yonte bi tax di ko déglu mu neex ci moom bi mu jàngee ba noppi di génn kër day yonte bi ne ko sa alquran ji neex na fii laa toll nga di ko jàng ma dem bay jàll fa taxaw di la déglu rek mu neex ci man lool mu ne ko doon nga ma déglu mu ne ko déglu naa la kay mu ne ko ay bu ma ko xamoon dinaa ko gën a neexal su ma xamoon ne yaa may déglu dinaa fexe ma gën a neex xoolal googu léewut
man te comme dajeel faaw moo lay jëkk nuyu si bu wér day saafaante ka jàmmante ka yàllaaw waaw comme raay sa bopp nga ànd ak barke boobu mën a jëm comme daf li ñaan na doo jooti sàllaaw koo kii day xëy na bis am problème ak bani xëy ni xaa yaa ngi dégg mooy bani nadir géerug yahut lañ ko xam dañoo ne woon ci wetam amoon nañu ay pacte tasaaloo keroog biñ ko waree keroog yonente bi dikkee daf na nañ leen rey ba ñu jaax ku ciy góor nañ ko rey ku ciy góor te am taxawaayu dëgër lay nañ ko rey gaa yi sikk sàkk mën a gas leen am kàmb ku ngeen rey sànni leen ci biir am déet ñooñu taxaw ne ko yow doo ñu àtte parce que yow xamuñu la te yërëmooñu yonente bi ne tànn leen ku leen neex ma àtte leen am benn problème ci li ngeen def tànn leen ku leen neex comme man xamu leen ma te man yërëmuma leen tànn leen ku leen neex amul problème ñu ne léegi kon nañ jël Saad ibn Ubaada mi nga xam ni moo dëkk ak ñun yàgg ak ñun fii di ñu daan sees doon suma xarit Saad keroog daa feebaroon ndeysaan daa amoon ay gaañ-gaañ ca xare ba ñu teg ko ci mbaam ba mu ñëw ba yegg si ne leen waaw yéen a ma woo ngeen ma àtte leen ñu ne ko waaw mu ne yaa yéen ñi ma woo yéen gërëm ngeen ma àtte leen ñu ne ko waaw mu ne waa boor bi nag booba yonent bi la wax yow it gërëm nga mu ne yonent bi ne ko waaw gërëm na mu ne leen ray leen bañ jeex parce que dañoo war yonent bi ne ko àtte biir yàlla àtte ci juróom-ñaari asamaanam leen bañ jeex yonent bi moo doon dig la ñuy def lii dégg nga te moo doon xeex ngir xeet waxaatiluhum hattaa laa takuuna fitna xeex leen ak ñoom ba fitna bañ am ci kaw suuf loolu mission bi mooy bi ko yàlla jox yàlla da ko ne bu fekk benn chrétien nga ne ko tey nga doonub julit bu fekk benn juif nga ne ko tey nga doonub julit waaye kuy not nit moom foo ko fekk ne ko na ko bàyyi ak lu mu ci bañut bu ko ci bañ maanaam kuy sàggane dignité humanité foo ko fekk lu mu ci bañut bu ko ci bañ ku ne du ngeen fi bayee ku ne jàmmaarloo leen ak moom waaw jàmmaaru leen ak moom ku du ngeen fi bayee du ngeen fi sàmmee lu mu ci bañut bu ko ci bañ ku dikk na bu yéefa sax doo fi bàyyee lu mu ci bañut bu ko ci bañ bu luñ ci bañut bu ko bañ injustice moom alxadaalatu bayna naas moom bu ci bañ dara parce que dafa am ci kaw suuf wala tufsidu fil ardi ba'da islaahihaa bu leen yàq suuf si bu leen fi indi injustice baaxul bu ngeen ko fi sampee ci fit na ngeen di dund man yàlla mi leen sàkk moom leen maa ngi ci gàngonaay boo xam ne fitna du ma laal du ma jege te awma ku muy laal awma ku muy jege waaye dama leen a yéen a jàmm bi te bu ngeen nekk injustice ci fitna ngeen di dëkk injustice boobu ñu nekk ngay seetloo keroog àtte ba ndaw si loolu na juróom-ñetti weer ci ëmb yaa ngi dégg ñu ne nañ ko may mu toog ñu bañ dégg naa sax benn spécialiste boo xam ne nee na waaw spécialiste ci wetu ëmb man maa tudd turam yaay Fatou Diagne ci wàllu faj ji mu ne il faut ngeen xam ne ëmb du maladie bien sûr du maladie mais jigéen ji ëmb li tax ba mu ëmbagul daawuñ ko wax del na hôpital di def ay visite dana hôpital di faju dana hôpital di wut ay garab li tax ba mu ëmbagul daawu ko def li tax ba mu ëmbagul néewuñ ko damay def analyse deret li tax lu wër parce que dafa fragile gi mu fragile moo tax ñu koy accompagner ak i garab ak ay consigne ne ko del toogee nii del doxee nii del jóg waxtu wii del def lii ngir dara bañ laa dab ci ay tawat ak luy tax maanaam sa ëmb am ay problème daa xamul ne taxawaayu yàgg yooyu xam na ko ndax jàng na ko mën naa indil jigéen loolu xamul loolu bien sûr du maladie mais jigéen boo xasee ëmb fragile na maladie mën naa jógee fu ne bu fekkee ne maanaam protesté wuñ ko te ñoom médecin ñoom ñoo njëkk wax loolu ñoom ñoo ko bind ci seen i kayit jigéen bu ëmbee dafa am yu mu war a def am sax lu mu war a lekk ak lu mu war a lekk am nu mu war a tëddee ak nu mu war a tëddee dégg nga am waxtu yu mu war a dox ak waxtu yu mu war a dox et cetera am taxawaay yu diire yu mu war a taxaw ak toogaay yu diire yu mu war a taxaw yooyu yëpp ñoom dañ ko bind xam-xam la